sëy Sénégal ngay gis rek fu waay jógee rek mën na cee wax fu waay jóge ak noo mën a mel rek mën nga cee wax ñu déglu. benn nettali naa leen fi daaw benn jigéen joo xam ne dafay sëy borom këram borom kër gi dem ba waxatul ci moom dara day xamul nu ngi koy def ndaw si itam gën a jël position gën a teral borom këram mais yëgatul teraanga di ko ndaw si di defal benn bis rek muy jóge ca mbooloo ba mu toogoon ca buntu jàkka ja di ñibbisi ci kër gi ndaw si gàttandu ko ndaw si ñëw naan ko nijaay mu bëma ko topp mu fële waay mu ne ko am nijaay lii ne mu ne ko topp mat la toroxal nga naa ma lii na ndaw si ree bàyyi ko mu dugg si ci néeg bi mu topp ko mu yëkkati ndox di ko jox mu bëma ko potu ndox bi ndaw si reeyaat mu ne ko du seen ñàkk jom gaa ngi ma lay toroxal ngay ree ndaw si ni ko nijaay nga ne lan mu ne ko ma lay toroxal ngay ree mu ne ko torox tey ndax ci dépense la nekk mu ne ko déedéet mu ne ko joxatuloo ma ko kon ma torox naa bu yàgg mu ne ko ndax ci koddaay la nekk mu ne ko déedéet mu ne ko woddatoo ma mu ne ko ndax ci ànd la rek mu ne ko ñaata at a ngi ni ànduma ak yow kon kenn seetal keneen koo toroxal waaye mënumaa toroxal sa morom mënumaa toroxal kii ma fi indi tamit yàlla moo tax ma toog seetal noo def waa ji toog jamonoy sedd la de mu ñàkk tooy xepp dem buntu jàkka ja bi mu demee buntu jàkka ja ñoom fa nekkaloon benn kilifaa nga ci kilifa bu jàng nag et bu nettali leen kàddu ndax mënutu la toog ci kër gi mu ànd ak ñoom ñëw ci kër gi ndaw si jógaat teral leen jox leen ndox ñu naan def lépp kilifa gi ñu jox ko sees bi mu toog bi mu toogee rek daal di bëgg a wax ndaw si ni ko papa nee ma jógal rek tuubal sa jëkkër waaye yàlla nee na sa yoon nekku ci yàlla wa in xiftum shiqaaqa baynihimaa fab'athuu hakaman min wa hakaman min fu ci yoonam nekk alxuraan ndaw si di ko papa sa yoon nekku ci dëgg la borom xam-xam nga waaye yàlla nee na sa yoon nekku ci booy suñuy waajur kii toog ak samay waajur bu ñu dajee te bëgg mbir mi defar rek yàlla dana ko defar sëy secret la waaye seen nekkatul secret ci Sénégal ku fi am goro ci yéen ku fi am goro rek ma may la xaalis waaw am nga ay kuy sa goro bàyyam mooy kan bàyyam nu mu tudd damay laaj nu mu tudd rek dafa am nu mu bëgg a wax waaw kon nga déglu xool leen rek jamaa man allah lu tax tudd fi goro jamaa allahu bayna bi fardil dañuy wax ni bi fardil laahi ana goro foofu ñëwul foofu kañ wa sunnati fa imsaakun aw tasriixun jamaa ana waa ji shamlahuma wa ataaba naslahuma wa baraka li kulli waaxidi minhuma ala tudd ñu fi nit moo tax ki jigéen ki dafa def day juum ku góor ki day juum yàlla moo nekk intermédiaire si diggante bi wa ashiruhunna bil maaruf kan la moo tax yàlla bëggul nit kuy tàbbi ci sëyu jàmbur yàlla dafa ne bu ñu demee ba naru ñoo juboo bu waajur yi góor yi dajee ku góor ki dajee ak waajur yi jigéen ñu toog bu ñu bëggee ñoom ñoo ni toog danaa tàppewaat ñaari xol yeneen ñu ànd waaye léegi sëy yëpp a ngi ci biti sëy yëpp a ngi ci biti dañ koy toog di ko waxtaane ba ni ngay ànd ak sa soxna sax da nga koy netti ndax léegi moom la ñuy seetaan léegi da ngay toog ak sa njaboot di ko seetaan directement amatul benn kersa xale yi dañuy toog di ko basante génn nekk na waay ñi ñoo ñàkk kersa wax ci xoolal li ñuy seetaan tey fekk bu ma yii yëpp dañ Sénégal li